suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. awuzu billaahi mina seytaani rajiim wa bismillaahi rahmaani rahiim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV fu ngeen mënti nekk ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen màggal di jiital si nuyu bi ak siyaare bi suñu xalifa di Seydina Alioune Cissé di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te guddal fanam ci barke borom daaru noonu leen koy ñaanalee si El Hadji Keba Cissé mi nga xamante ni moom la wuutu ci xilaafa gi suñu borom yokku leeram te tam ñi ci barkeem mbokk yi tey ñi ngi fii Médina ci bis bi nga xamante ni daara Massalikul Jinaan wax dëgg yàlla ñoo ko woote di ci sant seen sëriñ Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ki nga xamante ni tey moo ko woote nag di Baye Pape Ndiaye mu doon ku ràññeeku lool ci wooteeb Cheikh Moussa rawatina ci daara ji di Massalikul Jinaan tey ñi teew fi fas ni war leen lépp li nga xamante ni tey moo xew ci bis bi dinañ fi kuréel xasaayid dinañ fi sikar dina am waxtaan yu am solo yoo xamante ni mbokki taalibe yi dinañ ko fi amal lépp di ngeen ko am ci seen télévision Ndiamé TV waaye laata loolu dañuy dégg suñu micro ki nga xamante ni mooy Baye Pape Ndiaye ñi laaj ko ay laaj mu fas ni tontu ñi ci wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf وظلما على النبي واقض بي عادة كل مسلمين براز من بارزني براز من يبارز المنتقما بارز من براز من بارزني براز من يبارز المنتقم البارز من إذا طلبت من إلهي جل بال وإن ضربت بإلهي جل بال لجاد بالتوحيد ربي الأهد مزداد لي بقل هو الله الأهد برأني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باخترادي برأني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باحترادي لو سكوريا على آياتي عبدا قديما فاز بالآيات أشكر شكر الذين شربوا من عذبي وللجنان قربوا حزن آيات لا ترى لخيري معجزة بانت لحسن خيري يجود للجاد بزيادي وزول لي يكون ذا الخيار أحياني الباقي بلا إماتة ولا تناضل ولا تماتا. Cheikh Pape ñu ngi lay nuyu di la siyaar. ñu ngi lay fay bu baax a baax di la delloo siyaar bu wér a wér di siyaar képp ku teew si jotaay bi rek di la siyaar bu wér a wér di jël siyaar beeg màggal bi di ko teg si loxo sang bi Cheikh Ibrahima joxaate di ko màggal bu baax a baax a baax a baax. Cheikh Pape ñu bëggoon a xam lan moo sabab tey nga bokk ci kuréelu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ana naka nga def ba dégg yàlla yi waaye naka nga def ba tabbi ci kuréel gi daal. akasa dama mosoon am bés ma ànd ak sama waajur bu jigéen ki ko jur muy sama maam ñu demoon Tiwaawan doon dem benn ziar foofu ñu toogoon nag ku ñuy wax sëñ Cheikh bi ñuy toog di waxtaan ba mu yàgg mu am lu mu ñu junj mu xamal ñu ni dafa am la nga xamante ne daa ne si biir kaamil bi mu ne li si biti kaamil bi moom xam na ko moom sëñ Cheikh mais li si biir kaamil bi mu ne sëñ Mansour si
moo ko xam mais li si ginnaaw kaamil bi moom moo ko xam bi mu waxee loolu ba pare nag aaya bi dafa wàcc si man toog si man bi mu toogee si man may xalaat lan moo war a nekk si ginnaaw kaamil bi ab diir ma jotoon ak sama responsable fi may liggéeyee bi ma jotee ak moom ma gedd bàyyi ko dem Petersen bi ma demee Petersen ma dajeeg góor yàlla yi foofu ki ñuy wax Baye docteur bi ma dajeeg Baye docteur ma dégg ko mu wax kàddu yàlla bi moom ak ki ñu doon wax dog bi ma déggee mu wax kàddu yàlla bi mu toog si man bi ma ñibbee ab diir bi ma ñëwaatee ma laaj sëñ Modou mu waxtaanal ma si yàlla bi ma waxtaanalee si yàlla ba pare bi ma ñibbee tamit ma toogaat ñaari fan ñetti fan ma ñëwaat fa bi ma waxtaanaatee moom ba pare mu ne ma jarul sori am na jëmm ja nga xamante ne seex la te mi ngi fii si place bi ma ne ko ku mu doon mu ne ma Baye Yatma Seck bi ma waxtaanee ak Baye Yatma Seck it daf maa joxoñ jëmm ji di Cheikh Ibrahima Joxaane bi ma ko joxoñee ma ne ko comme mat na si yow jarul ñuy dem fenn jox ma ko ma dox si la ma jox baat bi ma commencé sikar noonu daal laa jotee leer gi si Baye Yatma Seck moom mooy sama buntu si yoon bi ak sa Cheikh Pape gis nañ ne kon wax dëgg yàlla da nga dégg kàddu yàlla gi rek nga topp ko daf yitte ak pas-pas ba jot ci waaye ginnaaw bi nga demee ba sóobu lan nga fekk ci kuréelu Cheikh Moussa Cissé. waaw bi ma demee ba sóobu wax dëgg yàlla dama nekkoon ak sama sang Baye Yatma Seck mu may tarbiya saa retaan magantewuñu ma am bés mu am lu xam den dafa toog si man dama ñëw marché doon ko siyaar si bi mu koy siyaar si maa ngi yoroon benn machine bi ma yoree machine bi ndekete moom bàyyi na si xel ba ma ñibbi si mu fekk ma fii suñu kër moom ak benn góor yàlla bi ñuy wax Baye Jour bi ma fi fekkee ne daf ma rukkaat mu ne ma war ngaa tal leneen lu dul téye ay machine jëlal kurus nga sikar loolu gën a toog si man depuis boobu ba léegi laa ne kii li mu yëg te toog si moom dana toog si man si laa commencé sikar ànd ak moom moo ma tarbiyee si loxo boppam moo ma gindi si loxo boppam boobu wax dëgg yàlla sax daaw ma dem daara ja lu ëpp parce que moom raay siyaare ji rek après ak Cheikh Ibrahima Joxaane bi ma commencé dem daara ja nag commencé jaxasoo góor yàlla yi si laa xam ne ni dëgg li nit ñi doon wër yëpp mi ngi fi naam ndaxte fekk naa fa jëmm ya nga xamante ne ku mel ni suñu sang Mawlana Cheikh Pape Jong yaatal nañu si xam-xam bii du tënk dara te waxul ak ndongo yi nga nekk si daara ji ñu koy sant moom it bu baax a baax ak ñi mu bokkal liggéey bi yëpp ak saa noonu daal laa jotee xam-xam bi. ak saa yi kon ginnaaw bi nga jotee xam-xam bi nag kañ nga dem ba yëg ne da nga war a woote bis cant Cheikh Moussa pour woo mbokk taalib yi woo sang yi pour ñu ñëw dooleel la fii ci Médina loolu kañ nga ko yëg. ak saa dafa am benn at ñu dem daaru ziar daaru bi ñu dem ziar daaru ñu ngi jël bus bi ñu ngi ko jëlee buntu kër sang bi ñuy dem ñun ñëpp ñoo bokkandoo bis bi biñ demee ba daaru ñu dem siyaare ma dem siyaare ji sang bi Baye Alaaji Keeba yàlla na yàlla yokk leeram te tas ñu si barkeem biñ demee siyaare ji ko mu ne waajuram lu doon bébétam mooy saa su ne rek ñu samp bés sant si yàlla depuis boobu nag loolu mu toog si man ba ma xëy bés samp ko ñu ko doon samp si kaw nale lañ ko doon samp boobu bariwuñu bu ñuy dox di dox ba tey jii ñu mën a woote bés bu mel nii te ñun lenn mooy suñu yittee mooy am ngërmande sang bi te suñu amee ngërmande sang bi mooy am nañu ngërmande Cheikh Moussa te kon ñun liggéeyal yàlla kese moo ñu tax a jóg te xaaruñu si pay suñu jëmm ji suñu borom mu tàbbal safara wala mu tàbbal àjjana kooku coobereem la mais fii ak ñu ngi jot suñu dund bi duñu des di jaamu suñu borom te di ko kennal saa su ne après nag pexem ak kattanam nag moom la lu mu ko soob rek mu def waaw en tout cas daal si dëgg ak njub lañu suñuy kilifa teg te si dëgg ak njub boobu si la ñuy dox ba suñu joon yàlla tey jii te saa su ne rek ñi ngi bëgg muy gën di yaatu ndax ñu mën di gën a jëmmaal lii rawatina suñu benn jëwrin bu nekk Médina Baye Thioune wax dëgg yàlla nit la ba nga xamante ne waxuma nga waxtaan ak moom wala nga jaxasoo ak moom xool jëmmam rek tarbiya la depuis biñ ko taxawalee ba tey tamit saa su ne loxoom mi ngi si léegi la raccroché ak man tam ñu ngi koy sant bu wér a wér sant bi ñu ngi koy teg si loxoom mu jàllale ko si kullu ku nekk Massa Xudaa béggee nañ bu baax a baax. dëgg la comme ni mu ko waxee si jëwriñ Thioune moomu jëwriñ Thioune mu nekk ku baax nekk koo xamante ni Cheikh Moussa bu sotti la di dox
ni ko alaaj Jibi Sey di waxee rek waxtu boo gisee jëwriñ cuun muy dox di dem rek nekkut ci yittee boppam waaye mu ngi ci yittee taalibe yi mu ngi ci yittee jullit ñi loolu kooku mooy jëwriñ cuun Baye Pape ñi ñëw ci kaddu yi nga xamante ni tey leen bëgg nga yëkkati ko nga soññ góor yàlla yi ñi gën a am pas-pas ci yitteef ci wooteef Cheikh Moussa bi parce que Cheikh Moussa woote wu rek jox la xam-xam bi nga dem tëddi nelaw déedéet ni mu ko liggéeyoon ba def ko ci yeneen doomu aadama noonu la bëgg taalibe yi liggéeyee ko def ko ci yeneen doomu aadama te loolu bis yi mel nii da cee am cër lool lan ngay wax mbokki taalibe yi. waaw li ngay wax nii daa mel ni rek sama kaddu man ak bàyyi sama sang bu tedd ba Cheikh Serigne Niang moom ngay feddaliwaat nii parce que tey suba rek bi may woo téléphone si lañ doon waxtaan damay wax ni saa su ne suñu demee ba ne daara Massalikul Jinaan du ma wax sax daara Massalikul Jinaan kër Cheikh Moussa Cissé kenn ku si ne war ngaa mën a yëg ni war ngaa mën a xëy bés am bés taxawal ko même su dee sax benn baas la wala même su dee sax du baas mais nga xëy sant si yàlla ndaxte Cheikh Moussa lim ñu jox wax dëgg yàlla nekkoon nañ si ay kër jeexal si suñu alal jeexal si suñu kattan te yëguñu lii ñu yëg kër Cheikh Moussa ngay gis sax nga ne la defal ma def ana kaye bi nga ne mi ngi nii mu ne la ñaata la nga ne góor yàlla yi ku ne lii nga am sas mu joxe sasal kon ñooñu ñu jaxasoo ak ñoom si yàlla ñu def suñu la nga xamante ne suñu ruu yi dafa xasoo woon xun ñu fóot ba mu set marale ko ak boromam te suñu jëmm yi ñoom amuñu si soxla lenn rek la ñu am soxla mooy eggale ñu si borom bi te ñun yëg nañ ñu loolu si loolu ñu woo si loolu ñu leen wuyu ji ñoom eggal nañ foofu te ñun yëg nañu loolu kon kenn ku si ne laaj na bés ak foo mën a dëkk woote góor yàlla yi fekk la fa ñu sant yàlla waaw man daal loolu daal bëgg naa góor yàlla yëpp di si bàyyi xel parce que kenn ku si ne rek yaa ngi sooy doolee morom parce que kenn mënu mooy li ñu doon wax kenn pexe kenn kattan ku dul yàlla moo tax saa su ne rek nañuy doolante te xam ne li ñu Cheikh Moussa jox démb de mag ñi daan nañu bërëxal lu bari doon bàyyi mu jàll waaye ñun tey ndaw tey jii ñun ñii dootuñu bàyyi dara mu romb parce que bàyyi yëpp bàyyi la te kenn ku si ne sa buntu si yàlla cër bi nga ko jox ba ku ko wax nga jóg ñun tey fa lañ taxaw ñun ndaw Cheikh Moussa fa lañ taxaw te lii nii dana continuer di sax tax te dinaa si soññ ku nekk Massalikul Jinaan te dinaa si soññ tamit képp ku may jaxasool ngir nga ut bés di ko samp di woote ndax ñu feeñal liggéeyu Cheikh Moussa bii ndax dafa jot ndaxte da takkam daa war a gën a yokk maanaam yokku na ak doole mbooloo bi waaye dafa des ndaxte liggéey bi des na lu bari li ñu wees li des moo ëpp waaw ak ça. Cheikh Pape ñu bëggoon tamit nga yëkkati ay kàddu cant ak ngërëm ku ne xam ne am nga ay dëkkandoor am nga ay mag am nga ay rakk ñan ngay sant ñoo xamante ni tey jàpp nañ ci bis bi wala tey dëkk ngaa ñoom ci koñ bi dëkkin bu rafet. ak ça ñun tey jii dañuy sant di gërëm ñu yàlla booleel muy Mawlana Baye Yatma Seck di ko sant bu wér a wér ndaxte dagg naa yitteem bu lu dul benn du ñaar pour teg ma si yoon ba mu dem ba xam ne ni li mat a def si man def na ko si man mu bàyyi ma ak sama borom ma jaam yàlla di sant suñu maam si pays bi Mawlana Cheikh Ibrahima Joxaane di ko sant bu wér a wér sax ndaxte moom wax dëgg yàlla it su toogee ñaar ba ñetti fan gisuñu dina la woo téléphone nemmeeku la xool si la nga ne ñu ngi koy sant it bu wér a wér di sant kull góor yàlla bu nekk si daare Massalikul Jinaan li si des moom dama koy teg si loxo jëwrin Bamba mu jox ko kullu góor yàlla rek bu nekk si daare Massalikul Jinaan waa kër gi nag maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax li ko raw muy sama mag bu jigéen bi nga xamante ne sama waajur bu jigéen bi mu wàccee liggéey ba tey moom moo fi nekk ak ñun ak samay tante maa ngi koy sant bu wér a wér soxna na fi ndaxte boobu ba léegi démb ba lay génnul kër gi te génnul waañ bi ñu ngi koy sant bu wér a wér di sant it ñi ma yàlla booleel si koñ bi muy imam bi si jàkk ji ñu ngi koy sant bu baax a baax di jël sant bi tamit di ko teg si loxo naayam na pour mu jàllale ko kull kuy dugg si biir jàkk ji. ñoom sax dafa mel ni jàng neen fi kaamel. ak saa tey si suba Cheikh Abou comme ni mu koy defee chaque at saa yu ñu wàccee kaamil bi rek da koy tàmbaliwaat mu jëm déwén ñu ñaanal ko waa koñ bi yëpp képp ku nga xamante ne rek am nga fi waajur bu wàcc rek jàppal ni kaamil boobu am nga si wàll te am nga si cër te ñu ngi leen di woon ak si bés bii ngir ñu ñëw waxuñu kenn nag kaay nga wuyu si Cheikh Moussa waaye nag dañoo bëgg kenn ku si ne ki nga jaxasool si yoonu yàlla muy sa buntu si yàlla laaj ko sa yoon sa caabi àjjana mu teg ko sa loxo
nga jaamu ji yàlla mu jaamu yàlla ku dee yàlla fay. parce que sëriñ bi wasila bi yorul àjjana yorul safara it mais nag wasila bi nag daa yor caabi àjjana parce que borom dara bu rëy bi ak borom jiin beeg t-shirt bi bokkuñu. nit yor na jiin ak t-shirt yor yàlla bu dul jeex nit yor na dara bu rëy sant tur bu màgg waaye li mu war a fu mu war a eggale jaami si yàlla mënu fa eggale jaami si yàlla ak ça kon kenn ku si ne dama lay ñaan nga xoolaat ki nga àndal si yoonu yàlla ba xam su la tanee bisimilah su la tanewul bisimilah parce que suñu saayir bii nii pour mu dox dañoo uti ka nga xamante ne dañu ànd ak moom si mbirum saayir te su demee ba nor ñoo noot ñu bàyyi ko fa kon tamit ñu àndal si yàlla suñu demee ba nor ñoo noot ngir seen bopp ñu bàyyi leen fa te jaamu ji yàlla lii daal laay dénk samay mbokk di la jaajëfal di la bëggee bu wér a wér c'est Aliou bëggee nañ la bu baax a baax. tamit ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay bi wax dëgg yàlla waaye lan nga gis ci Ndiamé TV ba woo ko pour mu ñëw ci sa bis bi ànd ko ak yow. ak ça dama Ndiamé TV boobu ba léegi dama koy suivre dëgg la nag tey la ñuy soog a mën a am coordonnées pour mën ko contacter ndaxte suivre naa ko lu dul jeex daje nañu si bésu cuuni bi lu dul jeexit gis ni muy yaatalee bésu Cheikh Moussa yi ñu ko si sant bu wér-wér di ñaan yàlla suñu borom kullu góor yàlla bu nekk daaray si axlu Cheikh Moussa su fekkente ne Ndiamé TV am na bagage ba nga xamante ne yitteewoon na ko te manqué ko ñu xam ne ñun ñoo ko war a dooleel parce que li muy liggéey pour ñun képp la parce que lu gën a jafe si àdduna mooy yóbbu kàddu doomu aadama bi ak yóbbu image doomu aadama bi te Ndiamé TV loolu lay liggéey kon nag ñu ngi leen di ñaanal suñu borom bàyyi leen fi ba ngeen ba Cheikh Moussa Faye bagage yi gën a bëri ba Ndiamé TV boobu ñuy wax sax mu doon télé ñëpp di toog di ko fekkee wax dëgg yàlla rafetlu nañ seen liggéey lool loola waral ñu contacter leen te lu tax ñu contacter leen tamit wax dëgg yàlla gisaguñ daal lu nga xamante ne ñun mën nañoo wax ci Ndiamé TV lu sa kanam rek ci la jaajëfal bu baax a baax. ñu ngi jaajëfal Cheikh Pape wax dëgg yàlla di ko sant bu baax te di ko gërëm ci taxawaayam bu rafet wax dëgg yàlla yaatal liggéeyu Cheikh Moussa moo tax mu taxawal bis bi waaye mu woo Ndiamé TV fas yéene jox ko yeneen mbokk taalib yoo xam ne wala yeneen jullit ñi nga xamante ni tey teewewuñ ci bis bi loolu ci yaatal bi la bokk wax dëgg yàlla kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko wax ne taxawaayam ci kër Cheikh Moussa yàlla na ko suñu borom barkeel kon ñu ànd ak yéen rek wan leen lépp lu xew ci bis bi. aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ba tey ñu ngi toogoo ki nga xamante ni tey mag la ci Cheikh Pape Ndiaye wax dëgg yàlla tey Cheikh Pape woote bis bi ñi ñëw parce que ni dégg ko suñu micro mu waxtaanal ñi ci kan mooy Cheikh Pape Ndiaye ndaxte ñu bëri dañuy teg tuuma ci taalibe Cheikh Moussa yi ci seen diggante ak seen mbokk yi ñi laaj ko rek nan la Cheikh Pape di dundee ak yéen ci biir kër gi ak kan mooy Cheikh Pape. asalaamaaleykum ginnaaw ba ma santee yàlla di julli si yonantaam bu tedd bi di ñaanal way dawla yi fañ nekk yàlla na leen gënal fi ñu jóge di ñaanal ñi fi des yàlla na suñu borom bàyyi ñu ànd ak wér at wérle di ziar ñëpp di ñaanal samay waajur yi fañ tëdd yàlla nañ fa dajeeg malaaka yërmande at képp kuñ fa fekk at képp kuñ ko fekk si barke yonante bi di ziar ñëpp nag di kontaan vraiment kontaan naa trop ndax au début xaw ma woon Papa Ndiaye si li mu nekkoon amoon naa ci dut ñu bari koo wax ñu ne yàlla yi duñ dara wante ba ñu demee ba ci biir Papa Ndiaye def benn daayira ñu dégg lépp luñ fi wax rek yàlla moo tax ñu wax ko ñu kontaan ci trop di rafet lu trop ci affaire yi te affaire yi ba muy doog a door melul woon nii nit ñi ñëwoon nañu wante taxu ko woon bari koñ bi koo waxoon mu ne ah yàlla yi déedéet wante léegi macha allah koo wax mu ne Papa Ndiaye li mu dugg dong moo jar a dugg di kontaan tam si Papa Ndiaye ndax man rëccuuma li ma sama yaay doon bàyyee at sama papa at ñoom ndax ba mu nekkee tout tànk ba tey Papa Ndiaye xamul dara xuloowul xeexul kenn musul ñëw nee ma Papa Ndiaye moo ma def lii wala moo ma def laa di si sant yàlla bu baax jox nañ ma respect teg nañ ma seen place su yaay teguñu ma sax place su mag place su yaay lu ñuy def nañ ma tàggu lu ma ko yëgee su ma leen nee waaw ñu def ma leen nee déet ñu def duñu def di macha allah yàlla nañ yàlla lafal cat te fu ñu bëgg a yegg yàlla na fa suñu borom yeggale Papa Ndiaye lépp lu mu am rek yàlla na doon lu gën ci moom gën ci njabootam te yàlla na doon dund ba njaboot teggil ko coono ndax lépp lu war a njabootam rek mu ngi koy def ba ci man mii toog
ba si ay tantam yi ci biir ay frère am ñëpp kenn du ne la ma Papa Ndiaye def am na fulla am na fayda te li muy def ci dëgg la ko teg ñun ñi réeroon dem nañu ba xam ne ni Papa Ndiaye li muy def ci dëgg la ko teg man taalibe Cheikh laa wan damaa gëm ci moom li mu nekk ndax man bëgguma lu dul yàlla ndax ñun ñëpp yàlla la ñu yaakaar te ku yàlla yaakaar yàlla juumoo kon moom juumul di kontaan nag ci jotaay bi di ñaan yàlla di ko may doole mu koy gën def ay ati at yu ànd ak wér at wérle te lépp lu mu songo rek yàlla na ko suñu borom daanal yàlla bàyyi ko ak soxnaam yi ak njabootam gi kontaan naa vraiment ci moom wax ji nag. lan ñuy wax nag ci mbokk taalib yi nga xamante ni toujours dañuy ñëw ci kër gi maanaam di ko seet si seen i nekkin ak Cheikh Pape ci biir kër ñoom ñëpp ni Papa Ndiaye mel rek la ñu mel ndax ku fi ñëw yar ak teggin nga fi bañ nañ ko ba duñu jaar tur soxna wala yaay wala pap loolu rek la ñuy wax ñëpp macha allah di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal ñoom tamit fan gu gudd at wér képp ku ci am soxna yàlla jubal ak sa soxna ku ci am njaboot yàlla bàyyi la ak sa njaboot bañ lay weer ak a weer lépp lu ci waay ñaan ci bés bi rek yàlla na ko suñu borom nangul di ziar ñëpp tamit ñëpp maa ngi leen di ziar. jërëjëf suñu yaay ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci kàddu yu rafet yi nga xamante ni tey yëkkati nga ko ci sa rakk waaye yëkkati nga ko ci ay mbokki taalib yi nga xamante ni ñoo koy seet si kër gi waaye yëkkati nga ko ci dëkkandoor yi waaye yëkkati nga ko ci xarit yi rek ci ñëpp kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la jaajëfal di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. suñuy jaar-jaar daal dañu nekkoon nag dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.